dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéenekaay xëy ndoo tàmbale ko l'info yéenekaay nag yéenekaay bi ne ab charte priorité boo xamante ni si yéenekaay bi mu ngi koy xëy fësal nag soumettre nañ ko ci candidat yi ñoom secteur privé ñoom itam ñu ngi campagne la ñu bëgg rek moo di seenu càkkuteef seenu bëgg-bëgg nag candidat yi bàyyi si xel ndax ñoom itam am nañ ci ay càkkuteef yoo xamante ni warees nañ ko mën a saafara loolee tax nag ñu daal di koy juqi nañ ko ba noppi nag dëxëñ ko nag teg ko ci kanamu candidat yi te faaw candidat yi rek bàyyi ci xel yéenekaay bi di Sud Quotidien dikkaat ci leneen moo di nag endettement bi nga xamante ni si moo lalu ci entreprise de presse yi réduction jëm ci redevance audiovisuelle bi Macky Sall yàqate na les médias naka moom dal dina ganale ndax am na lu si bëri loo xamante ni teggi na leen ko Macky Sall naka cadeau bu mujj bi mu dal dee joxoon taskatu xibaar yi moo di 40 milliards yi nga xamante ni si bor la woon naka te ñooñ taskatu xibaar waroon ko joxe moom naka dal dina ne ko faasel lak la redevance mensuelle bi nga xamante ni mu ngi toll woon ci 1 million fi ñu toll nii indi nañ ko naka ba si 500 000 Macky Sall noonu la def ni ki démb la doon dalal patron de presse yi Le Soleil yéenekaay dikkaat ci campagne électorale ak présidentielle bi proposition naka candidat yi ñoom ñëpp naka ku nekk jot ngaa fësal Anta Babacar Ngom El Hadji Malick Gakou Diomaye Faye moomee nag la mu xam moo di danañ def Sédhiou nag capital économique ak culturel boo xamante ni daanaka mos sa am ci réewum Sénégal boobee jamono Amadou Ba di ko feelu di dalal xelu askanu ko Sédhiou ñeneen ñi nga xamante ni moo di Pape Djibril Fall nee na Thiès nag nee na dafa souffrir bu baax ci ay dégâts yoo xamante ni si moo dal dee am ci combat politiciens yi waaye naka bëgg na bés bu faloo naka mu dal di koy ñoŋal ko ba mu ñoŋ rek nag campagne électorale boobee naka ci jamono ji vote bi moo ngi gën a jege si adrénaline bi di gën a monté yéenekaay bi ni naka fintoon nii ku nekk nag yaa ngi wax la nga mëne yaa ngi diggee la nga mëne waaye ndax itam loolee danañ ko motal am déet li mat kay moo di niki démb am na si beneen guuraan boo xamante ni si danañ leen libéré niki démb bëri na lool libération yéenekaay moo ngi xëy di ko fësalaat di leen nataal nee na si libération yi niki démb naka libéraati nañ ñu bëri boobee jamono Mamadou Lamine Diallo bu tekki nag nee na débat bi dañ ko war a acc ci wàllum industrialisation loolee nag lay xaaree Sénégal ndax Sénégal ci wàllum industrie la war a mun a sukkandiku rek ba dal dee développé boobee jamono Bassirou Diomaye Faye ci biir yéenekaay bi ne foofu ay fonds yoo xamante war na koo teg ci artisanat 5 milliards yoo xamante ni si dañ leen ko jagleel su ko defee ñoom itam ñu mën a gis seen bopp ci mbir mi kay ki ci gisul boppam moo di PDS gannaaw naka ba ñu ko éliminer candidat boobee PDS naka fintoon yi am na jiixi jaaxa ngir am tànneef na kan la war a gunge boobee jamono Karim Wade di sàkku ay militant am naka ñu dal dee taxaw tekk nag déglu ko boo xam naka fi Abdoulaye nar a waxee su ko defee nag ñoom ñëpp ñu dal dee ànd foofee yéene kaa bi ne pic réplique attaque contre attaque nag aumône ñoom candidat yi ku nekk yaa ngi jam sa morom Amadou Ba ne nag nañu moytandi ko fal ñoo xamante ni daanaka si matériel nañ nekk ay du tànk la ñu xamuñu dara boobee jamono Bassirou moo ngay prôné rupture Sonko nag di raay Amadou Ba Khalifa Sall décret na pakaaw tali nag yéene kaa bi ne pakaaw est mort ndax gis na ne dara booloo jeex amu fa Anta Babacar Ngom fintoon yi nag jig na femme yu Fatick nag fintoon yi nag bés bu faloo nag seen condition dina gën a ñoŋ l'union sacrée autour de Amadou Ba ubbil yéene kaa bi di enquête nee na coalition Benno Bokk Yaakaar fintoon yi nag taxaw na ngir booloo ndax seen njiit nag fal na leen de plus en plus nag Benno Bokk Yaakaar di gën a def bolok gaay a jóg nañ nag ngir gunge Amadou Ba ndax itam noonu la ko président de la république sàkko gannaaw nag ba mu leen dalee nee na nag fintoon yi faaw ngeen taxaw nag jàppale ki fi nekkoon premier ministre di Amadou Ba ndax ndamam mooy ndamal Benno Bokk Yaakaar te ndamam mooy ndamal APR ay scène de retrouvailles yoo xamante ni gis nañ ko ci bët gànnaaru réew mi nag ak ci ñooro foofee ca Kaolack boobee jamono nag moom Déthié Fall soobu na nag ci banlieue Ndakaaru nee na bés bu faloo nag wàllum inondation moom loolee daf fay dal dee jeex Karim Wade nag ci biir yéenekaay bi ne ba moytu nag ñu ngi koy poussé ngir mu jàppale ki nga xamante ni si moo di Amadou Ba yéenekaay bi di témoin dikkaat ci Amadou Ba boobee nga xamante ni si bu ñu sukkandikoo ci directoire de campagne am nee na Amadou Ba falaa budda dina jàll ci premier tour bi nga ni lan fan lay jaar boobee jamono bés bi la journée mot pour mot candidat yi naka taxaw nañ Khalifa Sall nee na producteurs yi naka danañ am nag ay jumtuwaay yoo xamante ni si dana mucc ay Pape Djibril Fall nee na institut spécial la war a bëgg a utal Touba ak yeneen këru diine yi Anta Babacar Ngom naka fi mu toll nii travail la gis nag Boun Abdallah Dionne nee na service militaire forcé obligatoire lay doon ku fi doon góor nag wala jigéen toll ci da nga dem armée bala ngay defi dara Mame Boye Diao nee na fi mu toll nii wàllum nit ñi naka capital humain bi fi mu toll nii moom la war a teg naka ci développement ndax itam gis na ne nit ñi bu ñu développé rek askan wi ñëpp danañ développé te loolee mooy développé réew boobee jamono l'observateur yéenekaay ne fitna ak joote naka ci campagne électorale bi kenn dootu ko wédanti ndax itam am na ñuy nettali ci biir yéenekaay bi nee na gis nañ ko xamante ni si fetal la dal dee génne ba noppi naka dal di koy génne tari ko ci kaw di ko ay doomu aadama mel ni naka kuy rëbb noonee la ko yéenekaay bi xëy fësalee nee na campagne bi loo si wax lu ne naka laa naka li ci am ci wàllum fitna nag bari na de ca yàlla fitna boobee mënoon naa ñàkk ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba